sama yëg-yëg déjà mooy mbégte ndax fédération sénégalaise bi yor xeetu tàggat yaram bi ñuy wax canoë kayak ak aviron président Adi Fall jiite ko c'est la deuxième fois ñu may tànn pour ma parrainer seen journée yu mel nii donc dama ci am mbégte di leen gërëm di leen sant di wax ne également fédération la bu am doole bu dynamique boo xamante ne depuis 94 defe naa ba léegi ñoom ñu ngi ci yéen 94 ak léegi nag 25 ans la donc fédération bu liggéey bu mucc ayib la ba am ay sénégalais yuy participer ci Jeux olympiques kon fédération mel noonu nag bu la woowee boole la ci mbiram da nga ci am mbégte ma leen di wax rek ne gannaaw loolu aussi may profité ci occasion yu mel nii pour wax ne Sénégal dëkku géej la dëkku dex la 700 kilomètres de côte la ñu am presque mën naa ne 3400 kilomètres de fleuve de fleuve loolu lu muy tekki day tekki ne sport bu jëm ci wàllu ndox kon sport boobu war na développer war na gën a développer te incha allahu COSEC ak yeneen structures yu état yi dinañ ci gën a dugal seen loxo gën a jàppale fédération boo xamante ne même bu jàppale bi doyul sax fexe na ba yóbbu ba am ay sportifs yu participer ci Jeux olympiques loolu du lu ndaw te gannaaw ñu ngi jëm nag ci Jeux olympiques yi ñu tuddee JOJ Jeux olympiques de la jeunesse bu 2022 fédération bu mel nii buñ ko jàppalee mën nañu indil ay médailles olympiques may féliciter président Adi di bëgg aussi ci bi ma ñëwee fii fekk fii sama mag suma xarit muy Alia Dior Gueye mi nga xamante ne moo fi représenté collectivité Lébu dans son ensemble ñëw teew fi muy sama mag boo xamante ne xam naa ko yàgg na ndax xeetu sportu géej am na lu ma ci xam ndax am na lu ma ci jëfee tuuti jamono yooyu ñun ñoo daan nekk di ko defandoo kon may bëgg trop ci teewaayam di bëgg aussi ci teewaayu waa Diass yi ma accompagné tey ma ràññee ci Youssou Ciss ak Daouda Sène mi nga xamante ne ñooy sunuy mag di wax ne également fas nañu yéene gën a jàppale fédération bi ndax fédération la boo xamante ne xaarul ay moyens pour tàmbali liggéey bi muy def te incha allahu dinañ ci gën a jàpp. sport nee naa nit ki da nga koy dund bokk pour mën ko comprendre ñii di yëngu ci fédération yi dañuy jël ci seen jot jël ci seen alal di ko def ci fédération yi ñoom ci bénévolat la ñuy liggéey président fédération amul salaire ñi nekk ci fédération amuñu salaire dañuy jël ci seen jot ak seen xam-xam ak seen i moyens di ko ci def kon ñooñu ay patriotes la ba tax na ñun ñi nga xamante ne aussi yàlla dénk nañu ndombal tànk dañu war a jël ci suñu jot ak suñuy moyens ñëw jàppale leen accompagner leen loolu la ñu président de la République sant loolu la ñu également suñu jaar-jaar sant ndax ñun jaar nañ ci sport dund nañu sport xam nañ luy sport ba tax na aussi moo tax jeune Sénégal yëpp li ñu leen di wax rek mooy sport dafa baax gis nga sport bii ngay gis di canoë kayak sport gënu ko metti ndax day defar sa yaram defar sa xel ba pare aussi nga def ko ci environnement boo xamante ne environnement bu neex a nekk la muy géej wala muy dex wala muy lu mel noonu kon ba tax na kon ñuy lancer appel rek sunu jeunesse di leen wax ne nañu gën a góorgóorlu ci wàllu sport ndax sport day defar doomu aadama sport sax mën naa ne c'est la première leçon de démocratie ndax sport ngay ñàkk ñu ne la fair play nag dafa bokk ci démocratie sport ngay ñëw tàggat sa yaram entraîné ba defe ne yaa fi mën nga ñëw dajeek yeneen ñu entraîné ñu gañe la wala nga gañe leen nga war a am humilité kon moo tax ba sport lu am solo la te sport bi incha allahu dinañ ci gën a jàpp ndax Sénégal dafa am ñeenti fleuve yu mag muy fleuve Sénégal di fleuve Gambie di fleuve Casamance di fleuve Saloum am yeneen i dex yu bëri am aussi 700 kilomètres de côte bi sport boo xamante ne yomb nañ jàppale incha allah may profité également di lancer ministère des sports pour mu gën a jàppale sport bi di lancer appel aussi à toutes les entreprises yi nga xamante ne ñu ngi am njëriñ ci li ñu tuddee l'économie bleue mooy mbirum koom-koom bu jóge ci géej may lancer appel entreprise yooyu yëpp pour ñu ñëw jàppale sport bi nga xamante ne canoë kayak ak aviron la ak yeneen xeetu sport yi nga xamante ne ci wàllu joowu gaal la et c'est important. kontaan di bëgg si ñëw fii si journée boo xam ne defoon nañ ko daaw on l'a repris cette année
jël suñu rakk du DG Mamadou Ndione jox ko parrainé ko jël collectivité Lébu avec ma personne en tant que Ndeye Ndiambour ma ñëw fi ñu boole ma ci ñi nga xamee ne du ma wax sax parrain yi si membre fédération bi laay wax parce que depuis presque 2094 ba léegi def naa ne lu fédération bi def rek ànd naa ci ak ñoom bon tey bu ñu jëlee fekk ñu am ay ndombu tànk ñu jël journée yu mel nii jël Mamadou Ndione muy sama rak directeur de COSEC parrainé ko mu def ci li ñu ci war a def même su ma amul woon jot sax dinaa ñëw rawatee nag bi nga xamee ne ñun suñu bëgg-bëgg suñu xam-xam ak suñu yëg-yëg mooy géej parce que buñ ne Ndeye Ndiambour mooy lan mooy collectivité Lébu bu ñu ne collectivité Lébu mooy lan mooy Lébu bon bu ñu ne Lébu mooy lan mooy géej bon bu ñu COSEC invité ci lu mel noonu dañ koy rafetlu bu ñu ñëwee nag fekk suñu rakk dañ koy gën a rafetlu moo tax comme ni mu ko waxee moom j'avais abondé dans ce même sens que mbégte lañ ci am ak encouragement pour la fédération de canoë-kayak parce que dañuy wax ne ñun rawante gaal 32 personnes 25 personnes 14 places la ñu xam bon tey bu canoë-kayak ñëwee moo indi le sport individuel bu ñu tuddee rawante gaal mooy individuel rawante gaal individuel mooy canoë-kayak parce que lu benn personne di def ñaari personne di ko def mooy individuel bon ñun li ñuy demander mooy que fédération boobu am doole parce que bu amee doole ñun dañuy am mbégte parce que dañuy xam ne ñun suñu géej am na njëriñ bon donc dañuy ñaan yàlla li fédération bi def yàlla ful ko ba moom ñu mënti liggéey leen comme ni mu ko waxee aussi ñuy ñaan dafa am ñoo xam ne yàlla may na leen ci géej la ñuy liggéey ñooñu nag jógu canoë-kayak seen bëgg seen fierté la war a doon bon luñ ci mën rek war nañ ko ci def ñu leen di ñaan dina lancer appel pour ñu ñëw jàppale leen wan leen ne ñoom gaa ñu ngi liggéey lépp loo xam ne war nañ ko def ñu ngi koy def mais dañ ne lu nit mën fukk ko yàqale bon dañuy ñaan ñooñu ñu ñëw jàppale leen pour que mu nekk sport boo xam ne ñëpp dinañ ko dégg parce que commencé nañ leen dégg dans le monde parce que ñu ngi dem ci jeux yi am yëpp ñu ngi fay di ko représenté donc bu ñu leen jàppale nañ leen war a jàppale nañ leen dégg dans le plus haut niveau.